mbokki internet yu AGT News daleen ak jàmm suñu laaj bi ñu samp tey laata loolu abonné leen suñu chaîne bile saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor laaj bi nag lu simple la ñun ñëpp nemmeeku nañ li nga xam ne moo xew ci àdduna bi fiñ toll nii ñeel Idrissa Gana Gueye mi football ca Paris Saint-Germain moom mi nga xam ne dañ koo toppee lu jëm ci wàllum homophobie maanaam daal moom dafa nanguwul sol ab mayoom ca match ba ñu waroon football ak Montpellier te dara waralu ko lu dul moom dafa contre mbirum góor jigéen ñu ne nag moom moomee dafa waroon sol mayo bi ndax bu ko solee dina tax moom mu mën a jàppale ñooñee ku ci nekk mën a dund sa ab liberté moom mu bañ ne du ko def ndax lan da koo tënk moom itam ci ay libertéem moom mu ne loolee nga xam ne nanguwu koo def lenn dong moom moo tax ay conviction am ak ngëm-ngëm gi nga xam ne am na ko ci lislaam waaye itam ci culture am ndax daf di ab sénégalais am yoo xam ne bu weesoo sax ab diineem moom xamu ko te du ko def laaj bi nag du lenn lu dul ndax ki nga xam ne dafay woote woo ne dañoo war a protéger lu jëm ci wàllum góor jigéen ndax kookee nga xam ne moom dafay dund ab libertéem amul les mêmes droits que Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne moom itam dafa bañ dugg ci loolee te dara mayu ko lu dul ay libertéem waaye itam ngëm-ngëmam tey jii bu fekkente ne dañuy forcer nit à ce que mu def dara ngir mën a dimbali keneen alors que moom moomee lañ koy forcer moom nekkul ci xolam nekkul ci xelam bokkul ci ay bëgg-bëggam ndax nekkuñu di gën a gàllankoor liberté wu doomu aadama ci mu def li ko neex waaye itam def li ko saf mu mel ni nag dafa am benn tënk boo xam ne tubaab yi ñi ñu ko tënk ba tey bëgguñoo juuxloo ci li nga xam ne ñoom seeni ay ngëm-ngëm la bàyyiloo ñu suñuy yos bëgguñoo gëmloo que ne ñoom li nga xam ne loolu la ñuy xalaat loolee mooy dëgg li ñu bëgg loolee mooy dëgg lépp loo xam ne rek ñoom tënku nañ ci ngir àdduna yëpp war ci dox loolee mooy dëgg ndax jotul tey ji ñi nga xam ne ñoo di les sociétés africaines ñu am seen fulla ak fayda am taxawaay bu am solo par rapport ak seeni ay ngëm-ngëm seeni ay conviction ñëpp gis nañ mouvement de soutien bi nga xam ne moo am ñu jagleel ko Idrissa Gana Gueye loolee nag moo waral ñu samp bile laaj di xaar seen ab réaction ci commentaire yi ndax jotul tey ñu am fulla am fayda taxaw tem jàpp ci li nga xam ne moom la ñu gëm bañ kenn ku ñu ko yàqal mbokki internet yu AGT News abonné leen suñu chaîne bile saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor. seen xibaar ci AGT